bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah waa presse bi ñu ngi leen di nuyu waa Sénégal yëpp di jaajëfal sama rakk yu baax yi njëkk a jël kàddu al imam Dramé Cheikh Bara Ndiaye kàddu yi rafet na te jub na solo si nag man sama kàddu du yaatu ndax waxloo naa ñi ma gën a doy sama bopp ñi seen kàddu gën a rafet sama kàddu Sénégal réew la mu sukkandiku ci ñaar yëf benn bi mooy valeurs yi cosaan li ñuy wax les valeurs traditionnelles yi fi sunuy maam bàyyi woon jëkk l'islam di fi ñëw dafa amoon ngor ak jom ak fit ak fulla ak mbaax ak mbañum rus valeur yooyu moo taxoon Lat Joor ni duma dese ak ndameel mu metti ma daw moo taxoon Alburi Njaay résisté taxaw moo taxoon Matar Ndumbe Jóob ak njabootam résisté waaye valeur yooyu moo taxoon Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf keroog ba ñu tuumaalee Sëriñ Tuubaa terroriste ni daa làqi arme day préparer guerre day waajal jihaad convaincre ci sëriñ sépp ñu d'accord ci Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf du woon jullit de booba tuubagul taxaw lànk ni Sëriñ Tuubaa mii li ngeen ko tuumaal amul ndax man gëstu naa ko ba mu leer lu waraloon loolu ngor lu waraloon loolu jom lu waraloon loolu mbañum rus da di jikkoy gor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jullit ñi sonnee ca Makka da leen ni dem leen Xabasa làqu jëfa su ngeen demee di ngeen fa fekk buur boo xam ni bokkul ak yéen diine nasaraan la ngeen di julli waaye maa ngi koy seedeel ni du tooñ kenn te du nangu ku tooñ fi wetam gor du tooñ te du nangu ku tooñ fi wetam mu di la seetaan loolu gor du ko nangu kon bu ñu jëloon suñu société traditionnelle rek danañu bañ tooñ ba mu jaral ñu lim jaraloon suñu maam yi dem Lat Joor patriotisme moo tax ñu rey ko pourtant mënoon naa def ni ñëpp def jébbal tubaab bi ngànnaay yi négocier ak ñoom ñu di ko touché di ko di kii Sëriñ Tuubaa patriotisme moo tax mu génn réew mi yonent bi patriotisme moo taxoon mu gàddaay awa muxrijihuma jàng nañ ko awa muxrijiyahum ba muy wax Waraqat ibn Nawfal bëgguñoo guddal foofu waaye daal bu ñu demee nag ci wàllu diine l'islam yàlla daf nu wax ni jaaduwul ci yéen niti diine yi ngeen taxaw di seetaan aw askan ñu di leen not di leen néewal doole lépp lu leen war a nar a génne ca noteel gaa néewal doole ga ngeen taxaw di ko seetaan bañ a not loola ñoo xam ni dem nañu bay jël gaal gi di dem di génn réew mi yàlla wax na ko ci alxuraan wa maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillah lu mu ci teg wal mustadaafiina min arrijaali wan nisaai wal wildaani alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzaalimi ahluha wa jacal lana min ladunka waliyan wa jacal lana min ladunka nasira nitug diine daa war a wallu ji néew ji doole loolu la nitug diine war a def amul beneen politique bu nitug diine war a def wallu ji néew ji doole wa maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillah dafa mel ni ba ko yàlla di laajte dafa jaaxle ci lan moo tax nit bëgg a wax ni gëm naa yàlla ba pare nekk ci Sénégal jamono jii Ousmane Sonko nekk fi ñu xañ koy ak xam di ko tooñ di ko persécuter ko di ko dugal ci mbir di ko ci génn nga taxaw mënoo caa wax mënoo caa ñaan mënoo caa wax dara mënoo caa def dara loolu fu ñu ko teg alxuraan ay wax kon loolu moo waral nun doomu daara yi de gisuñu intérêt wutuñu ko
buñ doon wut intérêt leneen la ñuy def waaye dëgg lañ bëgg a àndal te dëgg googu nag coono dong nga ci nekk. am na lu mu daan am ci réew mii ci ay àqam xañ nañ ko ko ndax position yi mu jël waaye ndokk su fekkee dëgg moonu tax di def nanu ñeme dëgg ga te yàlla rek tax te yàlla leeral xel ak ñaan nag boo ko waxee am na gaañoo xam ni dañ koy woyofal am gaañoo xam ni comprendre ñu ko waaye Sénégal ñaan a ko tabax te ña doon ñaan aajoy nit yi di faju ñii di falu ñii di folliku ñooñu tey ñoo ànd ak Ousmane Sonko te lañ doon ñaane mi ngi fi te ñetti sart yi tax ñaan di nangu ñett yi yëpp ñëw na dajane ci mbir mi